comme àdduna ay xalaata ko defar tubaab yi li ñuy dundee lépp li muy riis dañuy xalaat rek te dugg di xalaat tey ñun tamit lii xalaat yu dëppoo la rek ci ay nit yoo xam ne jàpp nañu ne war nañu mën a waxtaane li ñu bokk muy commune bu Kër Massar. commune bu Kër Massar nag mën nañ dem ba ay jëmmi jamono ñu ne léegi kat nekkatul commune léegi département la waaye mën na continuer tamit ba tey des ci di doon commune. loolu nag moo indi xalaat bu yees bii taxit li ñuy njëkk a wax mooy mbooleem ku fi nekk rek ku fi nekk am nga ci cër bu mat sëkk am nga ci responsabilité bu mat sëkk ci li ci sa dënn wala li ci sa xel nga génnee ko tey ñu tënk ko ci ay këyit mu bokk ci li nga xam ne moom la ñuy jébbal kilifa yi nga xam ni ñoo ngànk réew mi. ñu fàttali leen tuuti ci ginnaaw bu ñu fàtte ni wax ne Kër Massar département lay doon loolu du information ci ku xam du information ci moom parce que tout simplement le 7 octobre 2007 Abdoulaye Wade ñëwoon na Kër Massar wax ni dinaa dagg Kër Massar département le 7 octobre 2007 bërki Dembo Ndiaye président Macky Sall ñëwaat Kër Massar mu tombeek weeru septembre fekk leen ci digg mbënd mi daat ni dinaa dagg Kër Massar département kon waxoon nañ ñu ko 2007 defuñu ko lu tere ñu def ko kan moo tax defuñu ko lu tax defuñu ko loolu lépp ay laaj la keneen ñëwaat daat ni dinaa ko def ndax ñun dañoo war a croiser la suñu baran comme nañu defoon 2007 toog rek daat ni nañu bàyyee ki ne dina ko def yàgg-yàgg dina ko def déedéet li ci suñu taxawaay mooy taxaw waxtaane li nga xam ne moom lañ ñu nar a defal taxaw wax li ñu nar a def taxaw teg gët ci li ñu nar a defal loola nag li koy wundu wala li koy tàmbali mooy ay ndaw loola li koy door mooy ay ndaw man damay faral di wax ni commune bu Kër Massar mooy commune bu ëpp sens ci Sénégal waaye dafa mel ne xamuñu ko mooy commune bu ëpp ay ndaw ci Sénégal leen nit day mat a xamle muy Kër Massar mooy ñaareelu commune bu ëpp ci Sénégal benn commune képp moo ko ëpp muy commune bu Touba bari nañu fi yeewoo tax xamuñu ko leen nit day mat a xam saa su ne yaa ngi dégg ñu ne Kër Massar 143 quartiers la ñenn ñi na 138 yaxayti day baax lool kenn ku ci nekk ci ñun xam quartier yooyu lan moo ko sabab benn quartier bu ci nekk dagg nañ ko fukki quartier ak juróom-ñeent ana lu ko waral politiciens yi ku ci ñëw da ngay xool ña nga mën a defal nga def leen ay chef de quartier ñeneen ña nga xam ni fekkoon nga leen fi te mënoo def ak ñoom it continuer di samp seen drapeau dem na ba fi mu ne nii nit ñi xamatuñ bu ñu amee problème kan mooy seen chef de quartier bu ñu amee lenn lu ñu bëgg a waxtaane ci quartier bi xamuñu ci kan nañuy dem chef de quartier day nekk ci sa loxo ndeyjoor chef de quartier nekk ci sa loxo càmmoñ léegi nag bala ñu ñoo daggal suñu commune bii ab département est-ce que njëkk ñun duñu njëkk a taxaw daat ni nañu waxtaane suñu bopp muy def bi nga xam ne Kër Massar def nañ ko commune ndax bu ñu fàtte ni Kër Massar village la woon yeewu doon communauté rurale yeewuwaat doon maire tey mu war a yeewu doon département ñu ne ndax bu ñuy daggal département duñu njëkk a fexe ba maire yu bari yu nekk ci suñu biir bu ñu nee maire yu bari mooy quartier yu bari yi benn quartier fukki chef de quartier ndax duñu njëkk a régler loolu ba quartier bu ne di am benn quartier képp ndax duñu njëkk a régler loolu ba quartier bu ne di am benn bajjanu gox képp ndax duñu njëkk a régler loolu ba quartier bu ne di am benn AIC képp ndax duñu njëkk a régler loolu ba quartier bu ne di am benn mouvement de jeunes képp mais tey boo duggoon ci benn quartier di laaj AIC daañu la présenter fukki AIC présenter la fukki bajjanu gox présenter la fukki délégué de quartier présenter la lu ko waral politique bi moo dem dugg ci suñu biir ba xàmmewuñu politique ak lan mooy acte citoyen bi nga xamante ni si war na mën a développer dëkk bi nga xam ne saa su ne fi lay yeewoo loolu nag moo waral tey ñu ñëw dajale ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar tey ni ma koy waxee mën na doon mbooloo moo xam ne buñ ko woote woon mën na ëpp fii mais dañu fexe rek ba goxaan yu ne am ñu fa jógee ñëw fii représenter seen ay gox pour ñu am feuille de route bu ñu tënk thème bi tey lenn la muy lan mooy taxawaayu ndaw
bu yeewu ñu ni ko sa commune dañ ko war a dagg département mooy thème bi waaye am nañu ñetti mbir yu ñu war a waxtaane ci nasaraan waxtaane ko ci wolof ñetti mbir yooyu yan la mooy bi ci njëkk mooy jërëjëf ñaareel bi waaye ñetteel bi anakan première bi jërëjëf ñaareel bi waaye ñetteel bi anakan ñetti baat yooyu nañu war a finci ci wolof faram fàcce ko leeral ko li waral ndaje mi dañ ko indi it ci baatu nasaraan yaakaar naa Demba mi yor micro bi dina ko présenté léegi monsieur Faye dina leen ko indil ci nasaraan waaye ñuy fàttali it ni Dame Thiam mu ngi ci jataay bi moom moo jiite conseil communal de la jeunesse kon mu mel ni suñu ndaje bi tey ndaje la boo xam ni bu am solo la ci ndaw ñi kon fas nañu yéene tey waxtaane taxawaayub ndaw lan la war a doon waaye fas nañu yéene tamit waxtaane ñi nga xam ne ñoo war a doon ëllëgu Kër Massar muy ndaw ñi lan nañu war a préparer waaye fas nañu yéene tamit waxtaane ñi ñu mag tey te ñu nangu ne ñoo ñu war a jiite ba keroog ñuy màgg mën a jël relève bi ñu waxtaane ñoom la kan muy mën a kan ndax kat bu ñu fàtte ni Kër Massar buñ koy dagg tamit mënul passé ñetti commune ñeenti commune ñu yokkal leen ci beneen information muy jàpp ñu ne dana dem ba am maire de la ville conseil de la ville nag mën na am mais maire de la ville yaakaaruñu ko te bu demee ba nga xam ne danañ ko dagg mënul passé ñetti commune ñeenti commune léegi nag ci biir ñetti communes yooyu ak ñeenti communes yooyu bu fekkentee ni taxawaay bi dëgër na jafe-jafe bii Kër Massar di dund mën na wàññiku waaye bu fekkente ne taxawaay bi dafa nooy comme ni mu mel nii Kër Massar di dundee li muy jafe-jafe ci kanam lay gën a metti ci kanam lay gën a jafe ci kanam lay gën a tar ndax chaque jour ngay dégg ay tooxi doona ci biir Kër Massar boo ko toppee ba ci biir ndaw li ko def amugul 30 ans lu ko waral da doon agressé rey nit lu ko waral daa amut lu mu liggéeyee moo tax mu viol lu ko waral dafa amuk jot moo tax suba gu xëyee di këf yëfu jàmbur lu ko waral lu ci ëpp da nga koy gis ci ndaw ñi loola nag tey mënatoo koo jiiñ ndaw ñi mënatoo koo jiiñ kenn ku dul njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam kon loolu mooy débat bi tey comme ni ko Demba waxee léegi képp koo xam ni pare nga rek pour am fi lenn loo bëgg a jukki boo bindoo daañu la jox micro bi léegi xam naa ci kanam tuuti ñun daañu dikk pour mën leen indil ñett yi nga xamante ni si moom nañu wax ne moom nañu fi bëgg a waxtaane bi njëkk ci ñett yi mooy jërëjëf ñaareel bi waaye ñetteel bi mën a kan loolu mooy li nga xamante ni si mooy waxtaan bi daañu ko indi ci olof indi ko ci nasaraan kon ma di leen santaat bu baax di jégalu bu baax nag dañ doon tijjiwaat jataay bi rek comme ni ko Demba waxee waaye ci kanam tuuti daañu del si incha allah maa ngi nuyu bu baax monsieur Sow mi ngi noonu doog a egsi kon lii wane na ni tey kenn teewu fi ay parti ak ay mouvement kenn ku ci nekk tey da nga wane ni ndaw Kër Massar nga bu war a taxaw wane ni Kër Massar kat bi ñu bëgg a dagg département li muy ñor politiciens yi ñun ñi fi dëkk te doon ay ndaw ñun la war a gën a ñor ndax kat ŋaal ma sexal la wóorut matt na ma bi ma koy sexal moo gën a wóor dàqal mu mar dàqal mu naan marut dàqal ma ngay naan moo mar te nag lenn rek moo am tey bu sa bopp di metti sañoo taxaw na suñu bopp mi ngi metti neel man sama bopp ngi metti rek Kër Massar nag bopp buy metti la kon dañuy daal di delloo dem ba kàddu gi rek bu ci kanamee tuuti daañu fi del siwaat dëkk ci Kër Massar xalaat bi nga xam ne moo waral ndaje bi tey ñu dajale suñu nattango yi ak ñi nga xam ne suñu ay mag lañu ak ñi nga xam ne suñu ay rakk lañu ak suñu ay papa ak suñu ay bàjjan ñu daje fi tey pour waxtaane lenn képp muy jóg wala ak soqaliku wala ak réussir ci commune bii ñu naan Kër Massar waxoon naa ko léegi dinaa ko waxaat mooy ñaareelu commune bi ëpp ci Sénégal ginnaaw bu Touba jàllee Kër Massar moo ci topp tey ñu woote woon na fi ndaw ñi daje ñu waxtaane département bi nga xam ni président Macky Sall ñëw na fi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar bisub alxames fekk Kër Massar nekk ci diggum ndox mu ne leen dinaa fi jëlee ndox mi waaye dinaa indi li nga xam ne moom ngeen doon jooy ay at ñu ni ko muy lan mu ne def Kër Massar départemental ba mu ko waxee wane ginnaaw dañu koo tàccu ñun ñu teg ci suñu première kàddu na ko président Macky Sall jërëjëf
tubaab naan ko merci ñenn ñi naan njokka njal ñenn ñi naan sukkuran ñi gën a dégg na jaajëf ndax ñi ko fi jiitu woon mënoon nañ ko def bu demee ba Géejawaay doon département bu demee ba Rufisque doon département Kër Massar war naa mën a doon département moom mi ñaareelu commune ci Sénégal loolu nag bu déggee jaajëf ji ba noppi ndax ci la ñuy yem déedéet dañ cay teg waaye ku wal mburu tuddub dëkk jaajëf jooju ci yow mi ko def waaye bi nga ko tuddee ba noppi ci sa làmmiñ mbaa du mel ni waxi Ablaye Wade ja président mbaa doo ñu defal département yokku xar mi karaw président mbaa doo ñu defal département yokk suñu coono président mbaa doo ñu defal département néew doole yi fiy dund nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw seenub loxo gën a gàtt ci mu dem ci seen ginnaaw loola nag pour nga mën cee taxaw ba loolu du am mooy nga taxaw taxawaayu ku nar a def ab commune département la nga xam ne moo koy gunge nga fexe ba gunge ko loolee muy lan ku ne département na sécurité ku ne sécurité na police ak gendarmerie waaye ku ne département na camp sapeur pompier bi nga xam ne fu lakk am wala accident nit dootul taxaw di xaar nit ku nekk ci dund ak dee taxaw woo sapeur lu mat ñetti waxtu du yegg si waaye ku ne département na tribunal ñu di fa lijjantee yenn xew-xewi jamono yi waaye ñu di fa toppatoo ay këyit waaye président ku ne département di nga wax ba tey njàngum xale yi muy ay bérébu jàngukaay yoo xam ne xale yi daañ fa mën a jàngee ngir ëllëg ñu mën a gérer département bu Kër Massar waaye ku ne département it ni taxawu ndaw ñi nga xam ne ñoo fa nekk te toll ci seen ay digg doole waaye ku ne département na bërëb yoo xam ne ndaw ñi daañ fa mën a tàggatee seen ay yaram dina bokk ci terrain football dina bokk ci terrain basket